وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور وجهت كلي بحمد وشكور salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi nuyu sëriñ bi Cheikh Abdourahmane Mbacké sëriñ Mbacké Madina Cheikh Moustapha mu Cheikh Ahmadul Khadim di jënd yoom waa ahlu Wakana bi yëpp rek te jiital sëriñ Mbacké Ndiaye mii sa kanam nga xam ni moo jiite liggéey boobu yëpp ànd ceeg mboolem waa ahlu international bi yëpp ñoo ñëwoon tey jiital ci seenub liggéey muy àddiyee joo xam ni xam nañ ni biñ ko àndeeg yow ci njëlbeenu bis ba lépp yaa ko defoon te loolee buñ ko bàyyi woon noonu ak yow mën nga ko ba kerew ilal abad waaye ñu xool coono yooyu sëriñ bi tawfeexal ñu suñu jëmm yi ci àddiyee yoo xamante ni ñoo ngi koy am ci suñu barabu liggéeykaay yi tax ñu ca jël suñu ñaq yooyu dimbali ci suñu bopp ci wàccaayu bis bi biñ fi jógee daaw te xam ni bis bi mi ngi màgg mbokkutaay bi ñu ngi ciy wuyu ci mbokkutaay bi yeneen kees ci daayira yi ak ñu nu bëgg a àndal liggéey bi ñoo xalaat ay xalaat yoo xam ni moom la sëriñ bi doon leeral léegi ci Sëriñ Abdou Dia jiite liggéey boobu ngir wàccaay woo xamante ni bu bis ñëwee dana mën a yembal lu bari ci liggéey bi muy xéewal yi nga xam ne nekk sa kanam niki noonu lañ koy waajee ci alxuraan boo xam ni sëriñ Jibi mi lépp loo xamante ni jëm na ci alxuraan ak leeral ci mbiru daayira bi suñ borom ci moom la ko teg suñ Baye Cheikh mais moom at yëpp mi ngi ñëw lépp loo xamante ni jëm na ci finance yàlla dogal moom moo koy leeral niki noonu suñ mañang moom tamit nekk ci kàngam wàllum dajale social addiya ji suñ Xaadim moom dañ loo ko présenté waaye at yi ñëw yëpp ñu nag moomay ànd ak suñu waajur bu baax bi di soxna Mbène jëmmal nag mboolem ëxlu bépp jëmm yi mën nañoo wax ni kenn ku ne ab keno nga ci liggéey bi waaye nag teew nañ fi teewaale mboolem ëxlu international bi yëpp rek kon jëmm yaa ngi nii Mbacké indi loolu la addee ji fi seene waaj ci bis bi nañ ko doon waajee luñ ci daan dox rek ñoo ngi koy dox yu jëm ci mbokki taalibe yi ñu àndal ñëw ndax bisum xasida la ak alxuraan ni nga ko bëggee woon yëpp yàlla nga ko amee noonu tañ daje ceeg tawfeexu sëriñ bi kaddu yi dañoo ci lot lool waaye la ci rafet ci kaddu sëñ Mbacké jiitaloon na ko ci waaye li day kaddu ëxlu bi mënut a ñàkk ñu la koy jooyandil tey tuubaat bu baax a baax Mbacké di la xamal ni ñoo ngi sant bu baax a baax ci jaxasoo gi ñu jaxasoo ak yow di tawfeex nag ci ñun ndax xam nañ bi ñu jaxasoo ak yow nanu meloon ak bi ñu jaxasoo ak yow ni ñu mel tey kon Mbacké suñ lépp ñoo ngi ciy sant bu baax a baax te di ko wax ak mboolem ahlu Wakana xakkan bépp tey jéguwaat bu baax a baax kaddu yi jërëjëf Mbacké أوصل لأمة النبي أحمدا مصليا عليه في من حمدا